Cheikh Mohamadoul Moustapha yittem ak jëfëm ak kaddom du jog mukk ci di baye xel njabot gi waye rawati na nak ñi nga xamne ñoo di dongoy daara yi ne ci daara alquran yi di jang kon dañuy baye kaddu gi serigne mamor mom cheikh mohamadoul fadal mu yëkëti kaddu yi serigne muntaha yoy nga xamne mom la ko jox ndigal bokki talibé yépp ñoo gi leen di nuyu nuyu l'islam di leen wax assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh maak sama bokk yu tedd yi ma baxo andal lu melni no fi togat tay ndigal di jégg lu bax ci kaddu yi di jotal ay kaddu yu gatt yu baye ko ci sunu kilifa kilifa mouride yépp di cheikh mohamadoul moustapha jëm ci mbollem talibé serigne touba yi njabot serigne touba gi waye jëm ci mbollem julli ci diko bokk ak ñom mu wax ni mi ngi nuyu mbollem julit yi di nuyu mbollem talibé yi di jittal ci nuyo ba njabot serigne touba gep bokk yek talibé yek ñep di jott ak mbollem njabotul l'islam gi nek ci rew mepp di len sérel sant gum sant yalla sun borom tabarak wa taala ak sant gum sant serigne touba mi ko yalla bolel yalla dogalit mu nekkal ko fi di wo mbollem talibé yi cyant gogu mu sant ak del gogu mu delu ci yalla talibé yépp mi ngi len di ñaan ñu and ko ak mom delu wat ci ki nga xamni moy cheikhul khadim mi nga xamni moy sunu wasila ñun ñep te def ko na ngir sakku ngeerumul yalla ak sakku ngeerum mom serigne touba waye delu gogu ñu wara delu ci yalla jéggulu ko sant ko joyal sunu bir yep ci mom mi ngi labéré julit yep ñu and ko ak mom mbolam l'islam bi ñu and ko ak mom di wax ni mi ngi sant mbolam talibé mouride ci nga xamni bi mu joxé ndigal bu yagut té cheikh mahamadou bassir mu cheikh abdul qadir jotaliko ci sant yalla ak ñaan ko ak dello sun bir ci mom ak sant serigne touba ak yak doli sun yaakar ci mom joli sun sunu wolu ci mom ci lepp lo xamni gar nañu ak dimbulent sun digeunte ci li nga xamni mo xew ci aduna bi te dimbulent man ci jariñ lu bare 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 ndax yi ci wara garé mi ngi sant baax mbollem talibé ci jëfëndiko giñ jëfëndiko ndigal yoy nga xamni joxawon nako ak labir yoy nga xamni defon nako waye di santale mbollem julit yi nga xamni ño nek ci rew mi rawati na kilifa diine yi nga xamni waxtu wu kaddum juggé ngir digal ay talibem digal talibé serigne touba yi def jotal leen ko mudik labir ci ñom ñu jëfé ko ñom itam nam ko waxe ñu and ko ak mom digal ko seen mbolo digal ko seen talibé ñepp ñu bokk jëfëndiko té lepp delu ci bëgg rek l'islam bëpp nekk ben ñepp nekk ben nekk ci ginaaw lepp lo xamni day dëgeural diiné l'islam la ci dess moy néna mi ngi sant mbolam talibé di sant mbolam defkat yu bax yi nga xamni mësu ñoo deñ di dimbali daara alquran yi di len jappalé ci lepp lo xamni li dana tax seen bir mëna taxaw rawati na xewxew bi xewxew yi ak xew ci aduna bimu amé nga xamni amna galankor yu bari yo xamni ñoo ko ci doon sentu waye bimu tambalé mom ci bopam def lam ci wara def jaglel ko daara yi ginaaw bimu defé lam def ba nopp ci rew mi lam jaglel daara yi bam ko tambalé bako talib yi déggé ñom ñepp ndax mom dafa daal di génné ñen fukki ton ci digënté dugub ak ciép jox ko daaré alqur'ani ñu dimbali koko bako mouride yi déggé ak talib yi ak julit yi ñu ci bare bare indi nañ fi seeni ndimbal def ko ci daara mu di leen sant bu baaxa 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 baax ci loola di leen ci ñaanal bu baax suñu borom fay leen ci gën ci pay ci barkab serigne touba barkab yaronte bi sallallahu alayhi wasallam di wax ni nak tay li tax mu wote bi moy soñé ndimbal yoy ñu doon def ci daara yi ñu gën ko jëme kanam ndax toll nañ ci jamono jo xamni ji
dongay yi mënatuñu genn dem fenn mënatuñu def nenn té xamna ni Serigne Touba mi nga xamni mom la fi nekkal leppam alquran la leppam dara la bañ nako ba dañi wajjalu daban maskana ta'allumi té ta'allum bobu dara jitu ci jang alquran ak jangale ko motax muni nak kon na jaaju wat mom yitim ki dara yi kenn ku ne xamna ni bam fi nekké ba légui lepp lu muy sembu dara ca jitu ñepp xamnañ lolu muy nak kon deug la ma ngi leen di sante ci li ngeen jëf jappalé mako ci daara alquran yi waye ma ngi leen ci gëna soññati nak ngir yi fi xew té donga yi nek ci seen biir kër mënatuñu genn té bëgguñu lenn sikk ci daara té yu melni waral ko ñu and bolé sun bop bolé sun lan man ak luñ mënut lepp ñu def ko ci daara yi dimbali len ko lolou mi ngi koy diggal talibé yépp yim dox sen digënté ak Serigne Touba waye mi ngi koy ñaan julit yi ci Sénégal yépp ndax daara yépp la wax fu daara nek ci Sénégal rek fu daara nek ci réew mi ñe waye nak da ci am lum ci soppi touti modi ndimbal yoyu muy wax waxul ni nañ ko dajalé ci benn bërepp benn kenn diko sédélé daara yi diko jël ci ndax lolou mëna indi ay dajé man da indi ay khat khat man da indi ay galankor waye dafa wax ni dafa bëgg ñu défé ko défin bo xamni wi dana sel té ñi ci wara jot dañ ci jot té modi ni kenn ku nekk ya seus nga ak daara wala seus nga ak ay daara daara yi nga seusul daara yi nga dendal nu la ko yalla mané man lo nga défé ko nona li yunfiq so sa'atin min sa'atihi wa man qadira alayhi rizquhu falyunfiq ma ataahu Allah kenn ku nekk na nga mané nga défé na ndax daara day lo xamni li tambali na té bari na té dout fi jog bu mukk kon nak ku cey def nang ci defé nga xamni wourna lañu li lum yag do ko bayé mun nak defin wi tam mu bëggé ko nonu ñu bañ ko dajalé benn bërepp donga yi diko jël ci señ daara yi diko jël ci ay ciow difa am dajé yi di ci am té yoy yépp wëratu am ci jamono ji ñu tollu fi ak li ak yi fi xew motax mu ne kenn ku nekk fa nga dëkk daara yi fa jégé lo man nga yett leen ko mo xam ñam mu ñor la mo xam ay yéré la mo xam ñu ñew jër ci di yéré dongay daara di leen ko fotal mo xam ñu ñew di balal kër dongay lom luñ man dal ci lepp lo xam day tax daara deugër ku dënd ak daara lo ci man nang ko def lool nak yëmalu ko ci biir dëkk bi rek waye ci biir réew mëpp la ko yëmalé digël nako talibé murid yépp waye ñaan nako julit yépp ci biir réew mi di wax nak ni mom ñaan la am ndax Serigne Touba mo wax ni man amara ibada bi duwayi li yadfahu bihi hanil bala'i kon bala lum reey ñaan man nako dak te neena ñaan yi muy ñaan te du ci jog mukk amna yaakar ju wor ni Serigne Touba amna ciir ci yalla am ab ciir ci yent bi am ciir ci wa ñu bax ñep ba lepp lum ñaan suñu borom dana ko defal rawati na joge ci mom mi nga xamni moko fi nekkal te mar ko seuk kon neen nañ dafa tax suñu jottu bax ñaan gogu itam mi ngi ñaan mbolam julit yi bokk ko ak mom ñaanal ko rew mi ñaanal ko aduna si ba lepp lu fi am ci ay bala am fi ay natu japp na ni seen wajur yu bax yi len fi baye ñom ak seen ñaan yu bax seen jëm yalla yu sel yi ñi def lepp lu ñaan ñom itam suñu borom dañ leen ko may mom nak amu natable ci ni lepp lu ñaan Serigne Touba dana ko defal ndax te man na lepp te telew dara ndax suñu borom moko ko may te suñu borom du may di nangu kon nak nan bokku rafa ñott ñun ñepp bokku yaakar ñun ñepp doli suñu yaakar doli suñu koluté doli suñu bëgg Serigne Touba doli suñu gëm Serigne Touba doli suñu top mom mi fi nekk doli ko top doli ko wolu nek ben ci ginaawam baña am ben baat nek ben baat ci ginaawam baña am ben recc ci lepp lo xamni digal nañu ko lum ñu digal ñu def ko fa saasa lum ñu teral ñu bayiko fa saasa loolu buñ ci saxé suñu borom dana baxal lepp ndax lepp mi ngi ci mom kon ñoo ngi sante ñep di gëreem ñep di wo ci li mu wate itam ñu ci wo ñep di ci soñ ñep assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh neena yalla na fi yalla dañal lepp yalla na yalla dañal mbass mi dindi bala bi dindi ñak gi dindi lepp wutal fi ay xewal ak ngeenel ci barke borom Touba wa assalamu alaykum wa rahmatullah momit ñu ñaanal ko suñu borom yagal ko fi ti wel ko ñag niñ ko daan waxe ñag yagal fi mbolam jabotu Serigne Touba gi goor ak jigen ndax ñoy suñu ciiray ci lepp yalla na leen fi yalla yagal te wëral leen
té kilifi di ñu sun borom sam leen ar leen ci barkep mom mi nga xamni moy sun yaakaar té nek fi Serigne Touba ñaan leen lepp kilifi di ñaan leen ko ci barkem yalla nako yalla def ci barke borom Touba wa assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh jere jeuf Serigne Mamor kaddu yiko Serigne bi yonni matna yalla nañ ko dégg té buñ ko jégué déggé yalla nañ ko jëfé melni rek amna kaddu yo xamné Serigne Khady jaxaté dana ko ci toftal mom mi nga xamné mo jité wala bokku na ci bankas yi nga xamné jité nañ ko fi ci Touba té mu jëm ci lépp lu jëm ci walu njangum alcorane ak jangalé ko té ñuy fédération bu lekkalo ci genn buum té daj Sénégal gep kon ñu bayyi kaddu gi ak Serigne Khady jaxaté jéré jëf Serigne Mamor ci kaddu yu am solo yoyu nga xamné yëkëti nako di jital rek ñaanal Cheikh Mohamedou Muntaka suñu borom yok aw fanam ak ak wërëm ak njabotuk Serigne Touba gep ak kilifa yi diine yep ak julit yep mu melni nonu ko Serigne Mamor waxe rek lool la Serigne bi soñé diko fatali muy sante mbolo mep ci top gi ñu top ci ay tankam ci taxawu daara yi ta xamne ne loolu mësuñ ci jog waye yek na ne fédaliku na ndax bi xew xew bi tambalé daara yi tambalé teunku noni ko Serigne Mamor waxé genné na lu bare bare bari jox ko ko ñu jëmele ko ci daara yi di ca sante bu baax ta diko ñaanal waye mbokki talibé yi tamit ñu bare bari top nañ ca boba ba légui waxtu wu nek kenn ku ne ma ngay def lam man ñen ñi ni ko Serigne Mamor waxé diko yëkëti joxé ko ñu sédélé ko ñen ñi diko jëfëndiko ni nga xamné non la ko Serigne bi bëggé amna ay mbolo yu bari yo xamné ña ngay taxawu daara ya ñekkal loolu fi ci dëkk bi ci ndiarém ak fu yaato yaatu ci biir réew mi nga xamné liko def lu bari la ba tax déssul mëna tudd seen tour waye ñiñ ci yek ñepp nak da nañ ci jokko ak Serigne Mamor mi mu koy jotal Serigne bi ba loola sédd xolam guuy mu leen cey ñaanal dajé ci ak tawfiq suñu borom ak dimbalam waye nak gannaaw bu santé ba nopi ci jëf jooji ni ko Serigne Mamor waxé mu yéssalaat ndigalam ci mourid yi ci taxawu gogu nga xamné doon nañu ko taxawu daara yi ta melne dañ ko gëna soxla ngir jamono xat gi mu gëna xat muy jëmmi tawat ji ci bopam lajut genn di wëndelu waye tamit lim andal muy kufur fa bi lajutub genn ñu jëm ci koor gi boole ci kon lañuy soxla lepp ñu diko soxla guddi ta waxtu yu waxtu genn motax serigne bi gën ci soññewaat bëgg ñu yéssalaat ci ab taxaway ta defino gëna mat ta gëna sel moy ño ci xamne man nañ ko jëfël seen bop mu basar ci daara ya ñu dendal nona moy namu gëne ndax da na ag ci daara ya ta ab dajalo ci ay barab ak xat xat lo du ci am ñuko mënewul non nak suñ ko joxé ñu jallal leen leen ko waye kon dal dafa bëgg bu daara tuum ranké fenn muy ci Touba muy ci Ndiaré muy ci fu mu doon ci biir réew mepp ñu massé ci taxaw loolu lool nak mu jox ci ndigal talibé mouride yépp waye sakko ci julit yépp te di ci wétaliko kilifa yi diiné yi japp né ñoomit insha Allah ta'ala nañu baxo won diko défé lepp lu bayiko ci mom ñu tass ko yaatal ko danañ and ak mom li ci taxawu daara yi ba alcorane mané sa wéy diko jang nañ ko wara jangé nga xamné mbass mi duko yek dara duko galankor kon loolu mo doonon kaddu yi nga xamné mom la bëggona jotuli te bëggit muy lo xamné lu sax la nga xamné xew xew bi da cey buntu waye loolom da wara wéy ndax alcorane fu nek dafa wara ag ci rew mi te dafa laaj ñu taxawuko te julit ye ko wara taxawu te kenn wuro ca jitu njabot Serigne Touba gi motax mom mu jitu ca banopi di wote yalla nako fi yalla yagal mu yag ci jitu ñu yag ci and ak mom ci barkep Serigne Touba jerejeen jef assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh jerejeef Serigne Khali jerejeef Serigne Mamor jerejeef itam Serigne Muntaka ak bok yi nga xamne ñom la Serigne bi yabal yeb kaddu yi ñoko jotté deggando muy kaddu tiant ci li nga xamne mom lañu wessu waye di kaddu soñé ci li nga xamne mom lañu deggmal Serigne bi waxna alcorane mom moy li nga xamantene bi moy karange julit yeb te daara yiñ koy jangé ñafa nek di jang tawat ci wurtu tax wurtu téñu jang couvre feu bi wurtu téñu jang té lay tax ñu mëna jang nak moy ñu am luñ fa mëna nek ba mëna jang motax Serigne bi néna ndimbal li nga xamné mom lay sakku ci julit yépp nak fep kuy wax ashhadu an la ilaha illa allah tayna ci réew mi Serigne bi néna ndimbal loolu mi ngi koy sakku ci yow waye di ci jox nak ndigal li képp ko xamné talibeb Serigne Touba nga ak fa ca nekké ndimbal loolu di yam ci daara ya mo xam da ngay togg du yobbu ci daara ja
mo xam da ngay jënd sa saako ci ab yobu ci daara ja mo xam la nga mën ta diko jënd nam ko waxe ci nang ko mané té diko saxal nak wër wu dé wala fukki fan ak juroom wala bis bu né sa ko mané nga diko def ci daara ja ña mëna dem ci daara ja di foot yéré donga ya ñu diko jëlé diko foot ñëlen di mën di dimbulé ci saabu di len dimbulé ci saabu ña mën di balé ci daara ja ñu mën diko balé ña mën di pompé daara ja sax ñu mën diko pompé kon loolu moy ndigël li bayiko ci Serigne Touba Cheikh Mamadou Muntaha jëm ci aduna bëpp waye nak labiru ko nak bokk julitam yep way jox ci ndigal nak khassatan mole mouride Serigne Touba yep yalla nagn yalla deglo Serigne Muntaha te roylo ñu postefam te maytu loñu ay terem wassalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.